biñ la déggee avant bi ngay présenté wu, da nga ni avant ngay nekk ci liggéey coiffure bi yaa ngi woon ci art bi. Ñu bëggoon xam est ce que ci art ak coiffure kese la sa business yam? Non art bi moom laa njëkkee ko coiffure, après ñu dem ba certain moment coiffure bi dab ma, ñu dem ba benn ma art bi bon dama dem maximum benn cousin ñoo bokkoon groupe, yàlla def li gën mu jëlee ko fi mu des man. Ba léegi nag amatuma courage pour bind si, ma demee ba bind si ma ko xalaatee rek lu bëri day wàññeeku ci man, mais ma dem ba yàlla tamit ak li muy def mu dévié ma ci kii bi quoi, ci business. Ci yan façon business? Waaw, ñu ngi ci business yi di jënd ay portable di jaay, xam nga, di jënd yeneen ak yeneen ay parfum dañ koy jaay, ñu ngi ci jaay ay abaya fu nekk daal, fu nekk foo xamante ni dañuy am xaalis te mu lew ñi rek, voilà, te ñu mën ko bokk ak suñu njoboot ak suñuy am di jàmm rek ñu ngi ci quoi. Donc su ma la déggee bu baax dafa mel ne am nga beneen place bu dul bii booy placé ay parfum yi abaay, ak fan nga koy jëlijee wala da nga am ay collaborateurs ak yooyu? Non, amaguma place instant bii, damay def vente en ligne lay defagum, mais place amaguma ko nag, mu ngi ci sama xel mais amaguma ko, dama gisagul. Mais am naa sama comme li ko may wax nii kooku des fois dañuy ànd di dem ay business. Waaw dañuy dem Dubaï, dañ doon dem Chine avant, bon avant corona bi, mais bi yàlla def na bi Chine tëjee ba léegi, après léegi Dubaï la ñuy faral di dem di jënd suñu bagage ñëw placé ko. Yenn saa boo demee di nga am client yoo xamante ni par commande nga lañ lay laaj par commande, nga ñëw jox leen seen bagage, yi ci des tamit voilà nga posté ko ci net bi di ko jaay, voilà ñu ngi noonu. Su jeexee après voilà ñu daggaa suñu billet dem. En même temps nga nekkaale si coiffure bi? Voilà, en même temps ma nekkaale ci coiffure bi, waree noonu daal lañ nekk di ko def quoi. Kon daal si je comprends bien mooy tey ki ma jàkkaar loolu un grand businessman la. Amin. Waaw bon xam nga Olof Ndiaye dafa ne wàññi boo gis si benn lay tàmbalee, te yaakaar naa ku am ay milliards boo ko laajee fu mu déparé bu dara doon lee dara foofu la déparé woon quoi. Li gën a bon ci àdduna mooy xam nga lépp looy def rek nga gëm ko, te nga gëm ko gëm yàlla, nga xam ne ni tôt ou tard fi nga bëgg a yegg boo jubalee sellal te def lu baax rek di nga yegg foofu quoi. Am ñun ne yegguñu fenn vraiment, dañu suñu propre moyen la ñuy demee. Waaw, li ñu yàlla sédd la ñuy demee, dagg suñu billet avion, def suñu analyse, xool nu mu yombee, ñu jënd suñu bagage indi voilà jaay ko. Mais nag ñun tamit bëgg nañ dem bay indi ay conteneur pourquoi pas, di indi ay conteneur, di indi ay auto di jaay, di indi ay yeneen ak yeneen et cetera et cetera, bon pourquoi pas. Donc loolu lañuy, loolu moo tax ñu nekk ci lañu yor suñu njoboot. Waaw, ci lañuy ci projet yi la bokk, loolu yëpp ci projet yi la bokk, moo tax ñuy dem ak ñëw, loolu yëpp ci projet yi la bokk. Ñu ngi ciy sant yàlla bu baax nag. Waaw, yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax. Waaw, ñu ngi ciy gis suñu bopp, mooy lu ma lay expliqué rek. Xam nga àdduna ñaar moo am, soit da ngay am xam-xam wala nga am xaalis, te ñaar yi boo ci ñàkk rek ñàkkoo benn. Tey même boo amul xaalis boo amee relation tey ñàkkoo dara, même boo amul xaalis boo amee xam-xam tey ñàkkoo dara. Donc boo ci am rek am nga lépp, boo amee xaalis tamit ñàkkoo dara, mun nga am xam-xam. Donc voilà. macha allah lii day yeewaale suñu mbokk, suñu jeune yi yi nekk bëgg di def entrepreneur wala di bëgg di def business. Addina dara yombul soo gisee kii li mu wax, bul limité sa bopp ci benn job rek wala benn business. Lépp loo gis danga ci ut ay comme ni mu ko waxee xam-xam bu baax ak ay relation mu mën la yóbbu fu ne. Ñu bëggoon ñu gannaaw bi ñu expliqué business bi ngay defar yooyu, ñu bëggoon xam dans la vie réelle lan ngay nekkaat di yëngatu à part business beeg liggéey coiffure bi, ci yaa ngi ci politique bi wala leneen. Bon man nekkuma ci politique, man nekkuma ci politique quoi, parce que bon politique du suma mbir. Daan naa ci nekk ay temps ay 2012 di wàcc sur le terrain comme tout le monde. Mais après dama ci xaw a yeewu daal, parce que fii ku nekk sa bopp nga fi nekkal. Yaa ngi dégg lu ma la wax, parce que dañuy ñun la ñuy sacrifier après ñoomu nen la. Donc man vraiment man yooyu noonu doxatuma ci quoi. Suñu wàccee sur le terrain ma dem tëdd sama gàlle tëdd nelaw man. Ah mais citoyen nga? Quelque soit la situation, parce que xam lu tax ñoomu nen la, ñoom ñooy jëm jubba ji suñu biir. Dama lay citel benn affaire bu fekkee ne xaj na mun naa ko ci wax, n' est ce pas? Ñun fii lañ ñun ñëpp fii lañ woteel Bamba Fall, mun naa ko ci wax n' est ce pas, du doon problème non, parce que doomu mit naa la. Voilà, fii lañ woteel Bamba Fall, jul nekk daj nañ ko fii,
contre Cheikh Ba rek motax ñun ñu wotel Bamba Fall parce que Cheikh Ba dafa andon ak Macky Sall de mom neubu commit man de anduma ak Macky Sall damay wax directement li nga xamanteni mo nek ci man Camara la sante quoi donc Cheikh Ba and ak Macky Sall ñun ñep ñi wéri wotel ki Bamba Fall ya nga gis mais Bamba Fall wa Medina be ci ngi dara kamul leen wor ñun wa Medina ñun ñuko voté lon da ngay dem ba ben moment do am sa courage jog dem voté ji parce que do xamanteni kan ngay votel ak kan nga wara votel da ñoom ñëpp fiyam ki waji ñi wak fi joggé ki ñëwaat ak keneen ki ñëwaa ñoom ñëpp fiyen sen intérêt personnel mo leen fi baye donc ñun parce que ñoom sen système bëggu ñu ñun population mi ñu xam ko ñoom sen biir la rek donc loolu non du politique quoi parce que man lutax lima gëna yé ci politique moy lima gis fi dëkk yi may dem ak lima gis fi du ben ñoñu dañuy yor sen réew pour sen dem réew ëlëk ñi ñëw sen génésie quoi sen yi nga xamanteni ñoy futur ki quoi ñi ñëw ëlëk mais ñi da nga yeur sa rew pour yow ak sa wa keur ak say njobot non dañuy waxante deug parce que donc yeen ñi nga xamni yeen ay jeune entrepreneur yi soxla ngeen est ce que yeen nga am dimbalu manam comme gox bi nga nek maire bi wala ci gouvernement bi yeen nga am dimbal comme appui bu len di jappalé à ce que seen liguey gëna jëm ci kanam amuñu ko bon du campagne jotté amna ño xamanteni dañuy dem boru maire yi wala dem boru wala dem marsentat man duma jar nit yoy franchement parler man bu fekké né damay xaar maire wala président kumay jappalé xamna né kon son mbir duma sa bax man pour man ma wara def ci réew mi quoi pour ëlëk samay dom pour ëlëk samay sëtt mais man xaaruma pour réew mi def ci man parce que ku nekk da ngay bay sa wéw tank quoi yaangi fi luma la wax mais ñun nak malheureusement ñun ñëpp fi dañuy japp né président mo wara ñëw kër gu nekk wala jogal dem liggéey jogal def li ko faute bobu tamit ya mo gëna neew comprendre tay da ngay gis gën yo xamanteni dañuy bañ fi liggéey té buñu démé kaw luñu doon baña def fi yépp fofu lañ koy def do comprendre tamit situation bi numu démé mais man mom politique duma politicien quoi franchement parce que gisuma fi kuma doy ci politicien ki fi joggé la law ak ki fi ñëwaat ak keneen ki remplacer keneen ki ñëwaa ñom ñëppay amul kenn ku fi tané sa borom déggoma dé Sénégal sen programme dama la bëgg expliquer ben affaire ki fi nek ak ki fi joggé ëlëk ak ki ñëwaat ak keneen ki remplacer keneen ki ñëwaat ñom ñëppay sen intérêt personnel rek fi nek xawma ndax dégg nga li ma xam déggo donc amna yo xamanteni tay ji ñom sen système ñom bëggu ñu population ñu xam ko ñom mu neen la parce que des fois da nga gissé Afrique mais comment ça te fait que yow ngay ñun ñëpp ñi joggé jappalé Bamba Fall mu jël réew ki ba paré olbutiku même pas deux mois dafa c'est trop proche même pas deux mois nga gissé yak Cheikh Ba ngel longo té ñun Cheikh Ba bañu ñu ko en fait peut-être lu mu nekkone ak Macky Sall rek kess mo tax gaay boycotté ko mais kenn bañu Cheikh Ba parce que Cheikh Ba amna xaliss et puis voilà do Medina la té mo ngi def xalissam ci Medina bi donc gaay bañu ko mais gaay dañ do révolté ci le fait que ñun ñi dem di andak lu mu dañ do révolté le fait que mu dem lu muy andak Macky Sall ñi dem ñun ñep dem jappalé Bamba Fall mais même pas deux mois au moins ñi gis len palé ñom ñaar ñi tok di simple mais c'est dit quoi ñun lañu jappé ay ngaaka lool nak yow nit il est temps ñi yew tamit quoi parce que do mëna comprendre il est temps ñi yew légui na après voilà légui kan ngay wolu légui kan ngay wolu yow kan ko kan ngay tek sa kanam ni ki mo bax wala ki mo bëgg population bi ñom ñep kenn bëggu ñi seen bop rek lañu bëgg seen doom d'accord lepp day delu ci wat ci jox leçon xalé yi nga xamne seen dañoo bëgg di liggéey xamne adina bo se nekké bul dépendre ci kenn dépendre ci sa bop yow pour mëna jëmele sa bop kanam muy politicien yi muy maire yi képp ko gis mom dafa dimbali bopam ba ag fi mu ag donc bu len xaar kenn di len jappalé juk len ku len di jappalé fekk ci len ci da yakar na ni moy li suñu invité bi wax ni que dépendreul ci kenn xaarul kenn lepp lu muy am da koy yakar ci ñaxam lepp lu njabotam pour njabotam ëlëk ay doomam ak ay sëtan té lolu yakar na né leçon bu am importance la ci jeune d'aujourd'hui ñu bëggoon xam aussi Camara est ce que liggéey bi nga nekk di ko def ni à Medina est ce que ya nga ci jappalé xalé yi nga xamné ci bëgg nañu def liggéey bu comme yow wa xam nga liggéey bi dafa xawa complexe quoi liggéey bi dafa xawa yombul nekkul comme jaay boutique té bu ñëk da ngay gis bu ñëk peul fuy rek ñom ñoo doon wot ñom bu ñëw fi ñoo ubi salon légui ngay commencé gis boy dëkk Medina yi ñeneen ñi dëkk Sénégal yi commencé di ubi salon genre mais dafa doon lo xamanteni comme par exemple tay yow suma la fi indi won di nga fi def 5 ans do mëna wot parce que client yi fi wot yëpp duñ la nga wot leen tant que gisun la ngoy wot parce que amna boy yo xamanteni def na mo ay at mais ba jusqu'à maintenant yene client yi duñ la nga wot leen donc du yomb
pour nga mën jangé fi quoi mais nak ci sama mebel la mu ubil boy yo salon yi nga xamanteni jot nañ jaar ci man amna tout récemment rek amna boy yo xamanteni ma ngi len di placer fenn fi ñi dem di jobi fofu même bu fekke du sama yeuf bop mais ma ngi len di bolé nit comme ça ñom té ñu mëna gis seen affaire wala am ño xamne dañ len di ubil salon comprendre nga peut-être ñu mëna démal seen bop mëna démal seen bop voilà c'est ça mais du yomb pour nga ñew jël ben boy diko voilà diko entraîner fi pour mu mëna wot du yomb parce que ñi fi woto la am yena salon yi boko amé dañ nan fi ku fi day cher gëna gënte tel ne pas le cas fekk voilà ñun affaire talibement bi lañ koy def fi bo amé mi france da ngay wot am ben problème amna solo si yene bi yalna yalla agalé rêve yi nga am ci jeune yi ñom tamit ñu dem bay am seen place bop di réaliser seen rêve ñom aussi ñuy jappalé ñi nekk ci seen gannaaw c'est important ñuy jappalanté parce que Sénégal ñepp lañu ko bokk donc ño wara jappalante waaw sama dernier cadeau ma ngi di jaajeufal yeen wa Galtap TV di jaajeufal ñepp wala mënu mo taw fi nak di lim ay tour bon conseil bi moy joxe rek moy que né le temps ñu gëm suñu bop jeune yi jombalé suñu bop lu bari quoi comme surtout du dugg ci galé di dem kaw parce que li nekk kaw mo nekk fi aussi dañ xaar togg ko bu mu ñor su ñoré après ñu dem ko mo gën ñu sacrifice ñu bop bu ko dara jar bop pour man te nañu jog def dara pour am dara bu ñu tok rek wéko ko ci président wala wéko ko ci ministre wala wéko ko ci maire quoi man loolu mom ci compte quoi lepp lu way mëna def pour am dara jogal nga def ko quoi voilà man loolu rek la mëna conseiller yi nga xamanteni moy voilà tous les jeunes yi nga xamanteni ñoo nek Sénégal c'est man Sénégal la dëkk genre donc loolu ma ngi leen di jaajeufal dëñ wax né voilà yalna yalla défer lepp dal ñi bayyi mu taggo ak suñu mbokk internauté wa ok légui ma ngi leen remercier vraiment awma sen fay yeen tamit voilà content na ci en trop ma ngi nuyu soxna Aïcha ma lay remercier milk ma lay remercier yow on se connaît quoi dañuy dem Qatar nak wax ko mère gël dapi wara ma wax ko bamba fall dañuy dem Qatar dé et ma ngi leen di jaajeufal et puis voilà aussi amna luma faté ma ñi nga xamanteni ñoo nek comme niñ wax way dawlay ma ngi len di ñaanal yal na len yalla xaral jall nga xamanteni mo way jitu quoi yal na yalla teru ci aljanna fi daw ci ñi nga xamanteni tamit ñom ño dekk ci hôpital yal na yalla feug sen bop bañu delu sen jobot bañu delu sen borob liggey kay ñi nga xamanteni tamit ño nek voilà ci prison yi ñi wax prison yi les détenus quoi yal na len yalla teggi nat bobu nonu ñun ñi nek fi tamit yal nañ yalla defal jamm def jamm ci Sénégal def ci natangé vraiment buñ mën ci santé suñu bop nak parce que tamit dekk bi metti na trop fokk ngeen wax ko gaay dekk bi dafa metti jeune yi lutax ñi sacrifier sen life dekk bi metti fokk ñi xamaat ko encore une fois dekk bi dafa metti dama koy wax amul maire amul président amul député amul waaw je sais pas whatever dekk bi metti na bay lan ci xel gessu lan jeune yi ngeen baye di jël di def sen poste ñun on en a marre so yagge nak pale lañ jëm mu ngi non c'est bu baakha ba di remercier aussi suñu cameraman bi nga xamne sinu bu lepp yembe mom la ñi ngi koy remercier bu baakha baax muy milk di mbay di ngi leen di remercier di remercier aussi ñun fekk ci place bi di leen excuser aussi ci dérangement bi di leen wax benen di leen jox rendez-vous ci seen benen numéro parcours inshallah ci seen seen Galtap TV international merci à la prochaine